jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Actubuzz TV People 24 ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp faay nekk rek fekk noonu la fa jox la loxo mbokk yi nee leen saa su ne nii leen koy defalee nee leen fi actualité ne dañ fay dugg jëli ko waxtaani ko rawatina bu làmb waaye yaakaar naa tey kii ñu jël si kenn dootu ko présenté ndax yaakaar naa chaque làmb dina génn am lu mu ca wax te la mu ca wax dara du ko dindi na mu ko waxee noonu lañ koy gisee macha allah ñu ko ciy félicité waat bu baax a baax a baax di ko baaluwaat ak ci dérangement yi nga xamante ni ñu ngi ko koy déranger ndax yaakaar naa lii ñu koy defloo nii sax bëgg ko waaye ku ne xam ne naar ak bu bëggee dara moom yaa ma gën a xam fekk amu ko du am jàmm mais Diallo Messi ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax ci dérangement yi ndax ku ne xam ne ni jot yombut lii nag ñun ñoo koy sàkku ci moom saa su ne tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ku ne xam na actualité réew mi ku ne xam ne réew mi jamono ji bëri na loo xamante ni am na fi te da daan génn di wax tey dinañ waxtaan ak moom ci mystique waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci réew mi ak ni muy doxee rawatina ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi ne ak politique yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom tey ndax dama bëgg tey waxtaan bi nekk waxtaan bu ala daw me man ak moom Messi nuyu naa la si yàlla. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonentam bu tedd ba maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di sakku ñëpp ñaan di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek ñu jàppee ko noonu lu ci jub yàlla la sunu borom lu ci dëng tamit ñu xam ne ñun ay nit kese lañu te nit mooy juum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah Diallo Messi tey ñu seet si la fas yéene waxtaan ak yow mais Dia grand bu bi xam après mën nga koy jox. waaw bii de dañ ma koo baaxee rek. incha allah. am na solo. tey ma fas yéene waxtaan ak yow fi may njëkkee ak yow mooy ci wàllu liggéey li ngay liggéey muy ñaan mu nekk domaine boo xamante ni domaine bu sensible la bëri nañ ciy génn di wax naan mën a mais ñun nee na leen saa su ne képp koo xamante ni day def lu baax di ko wax ak di jëriñ askan wi dañ koy jëli ji pour ñi nga xamante ni ñooy naxekat yi mën a bañ a nax ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi tey fi may ñëw ak yow mooy ci wàllu li ngay liggéey ci ñaan yomb na. non mosul yomb ñaan lañ wax bu dee ci cadre ñaan yombul ñaanal nit mu antu lu jafe la yombul benn yoon mais nag tey da ngay gis ku jóg rek ne man sëriñ laa damay ñaanalaate bon doy na waar mais ñaan nekk na loo xam ne lu difficile la parce que mbir mi ay secret la dañuy ñaanal nit ci alxuraan mooy ci mbirum xawaatim ak yu demee noonu waaye man bi ma féetee man mooy ci mbiru fas ak sunguf wala bokk ci xam-xamu pël yi man côté boobu laa féete comme li may wax chaque jour li ma boole ak alxuraan mooy julli wala nafar wala lu demee noonu waaye ci wàllum liggéey bi may liggéey mystique man mbiru pël yi laay liggéey samay mbiru maam laay liggéey samay mbiru bopp laay liggéey loo xamante ni maanaam loolu du alxuraanul karim mais nag lu fonk alxuraanul karim la te kuy liggéey tamit ci alxuraanul karim lu baax la waaye man ci beneen côté bi laa nekk loolu kese la mais nekk na liggéey boo xamante ni liggéey bu jafe la liggéey bu ànd ak discrétion la parce que liggéey bi liggéey sutura la tey da ngay gis ku bëri ñu bëri bokk ci ay sëriñ dañuy toog di wax maa ñaanal diw maa ñaanal diw maa ñaanal diw loolu dama koy ñaawlu parce que mbir mi sutura la parce que nit ki buy ñëw si yow day nëbbatu te am na ñoo xamante ne ni bu ñu leen xamalee loolu du sotti donc bañ nañ ko ba wax secret mystique arab bu wax al asrar boo déggee lasrar mooy le pluriel de sirru mooy secret al asrar mooy les secrets donc sirru la secret la donc ñii ñëw si yow ngay jëflante ak ñoom kenn waru leen xam kenn waru sax foog na yow da ngay liggéeyal diw loolu baaxul Masamba ñëw si yow te bi muy ñëw si yow secret am la te kenn yëgu la wala bi mu lay woo téléphone kenn yëg ko wala buy ñëw ci yow ci xaaju guddi lay ñëw si yow nga osé toog di ne maay ñaanal diw maay ñaanal diw maay ñaanal diw loolu nekkatul secret mystique sëriñ da ngay am bàmmeelu biir muy sëriñ muy lu mel ni docteur ñoo xaw a yem ak kuy sang néew ak taximaan bi parce que ñooñu
lu bëri la ñuy xam ci dëkk bi ñu bëri la ñuy xamal kon donc sëriñ war nga def sa kéemtulaay kattan ba nga mën a garder secret waaye maay ñaanal diw maay ñaanal diw maay ñaanal diw loolu sëriñ war na ko moytu kuy ñaanal ay doomi aadama war nga moytu yooyu parce que loolu baaxul loolu kese la. macha allah am na solo lii muy waxtee dañ koy dëggal ndax yaakaar naa naar moom heure bu ne lay dox te heure bu ne ñëw naa ko fi fekk naa fi façon nit bu ne fekk naa fi ndaanaan bu ne te bu la neexoon ni ko ñeneen ñi di defee di ko waxee nga defee ko noonu wala nga waxee ko bokk na ci li tax ma gën laa fonk sutura gi nga xamante ni am nga ko macha allah tey wax nga ko léegi sa ñaan yu ci bëri sunguf la ak reen ak fas alxuraan la booleeg moom mooy julli ak toog nafar ku ne xam na sa diggante ak alxuraan fonk nga xamante ni fonk nga ko bëgg koo xamante ni da koy fooyee rek da ngay génn kaas ko tey buñ waxee fas ak sunguf wax noob ndax yaakaar naa tey li ñu war a waxtaanee bëri na bidon bu xonk bi dinañ ci ñëw lëmbe na réew mi tey sa digganteeg li nga xamante ni mooy noob ndax yaakaar naa ku déggu noob yaakaar na ci diggante ñaar ñu bëggante la ak yooyu. xam nga noob wax naa ko waxati ko ñu bëri tamit dañuy fëgg dënn ne mën nañu noob mais moom it lu jafe la. am na ay sëriñ yu xam ne yu ma koy parce que man damay seetaan télé laa yor YouTube laa yor damay seetaan YouTube dama leen déglu ñuy wax que noob dafa yomb lii ak lii ak lii ak lii gis nga ñi mën a noob waxuñu ñiy defar laate gars yi di gis waxuñu tubaab nag dafa am lu mu wax un tonneau plein ne fait pas de bruit maanaam barigo bu fees dell ak ndox wallaay du yëngu ñu bëri nag dañuy wax mën naa noob mais noob benn il faut nga maîtriser xam-xam mbiru nopp mbiru teey mbiru fas il faut nga maîtriser ko dafa am ay heure am ay waxtu am ay sarax booy nopp da ngaa war a xam ndax yow ki ngay nopp ki ngay teey ndax mi ngi nelaw walla nelawul am na ay heure am na ay fan am na ay jour am na dafa compliqué moo tax mbiru fas nekk na tamit loo xamante ne ni tey ñu bëri ñu ngi siy yëngu waaye nekkul lu jafe mais lu am la yéen nit yàgg na leen boole ak man yàlla dogal ma def ñetti fan résultat am ñii fa yàlla la ñun lu ñu xam lu dul ñaan ak système u ñaan bi nii la booy ñaan booy fas booy def nii la ngay def nii ngay def nii ngay def mais dernière décision bi yàlla moo ko moom yàlla mooy dogal tamit du dëgg bu fekkee ne loolu daal man loolu laa ci xam daal. macha allah ci mbirum nopp. mais bëri na ñuy gën di wax ci nopp naan jooni jooni noobu jooni jooni am na. bëriwul de c'est pas facile. bëriwul jooni jooni. mooy léegi ci pulaar. parce que jooni jooni moo pulaar la. jooni jooni bëriwul. waaye lu am la. mais dafa am ay sacrifice yu mu laaj. jooni jooni dafa am ay sacrifice ay spécial sacrifice yu muy laaj. yooyu boo ko defee mën nga am jooni jooni te tamit gis nga nit mën nga liggéey kii nii nga jàpp ko nga liggéey kee doo ko jàpp am na ñoo xam ne takkuñu dara sanguñu dara mais pour nga téy leen ci fas day du yomb parce que yàlla moo leen ko defal am na ñoo xam ne sanguwuñu laaluñu dara mais pour nga liggéey leen jàpp leen ci bépp façon du yombul nit ñi yemuñu am na ñoo xam ne mën nga leen liggéey ñaari fan nga jàpp am na ñoo xam ne fekk weer da ngay bëree ak ñoom kërti ak ñoom ba sa yaram sonn doo leen jàpp am na ñoo xam ne fu ne ngay dugg fu ne ngay tëb lu ne ngay def da ngay summeeku di fas tëdd di fas def lu lay kii ni mais doo ko jàpp mais am na ñoo xamante ne 3 jours 4 jours nga am li nga bëgg am ci ñoo xamante ne maanaam nit ñi yàlla ni mu sakkee nit ñi yemuñu ñii dañoo am kaaraange balaa nga leen jàpp il faut nga maîtriser leen il faut nga xam ne ñii nii heure bii duñ takk seen i gàllaaj nga profité ci foofu noonu nga jàpp leen am na ñoo xam ne da ngay xaar ba ñu nelaw nga téy leen am na ñoo xam ne da ngay xaar ba ñu nekk ci leneen du dëgg da nga leen di suivre nit man dama lay topp ba ci wanag ba dama lay topp pour jàpp la des fois dama lay kar 1h du matin su ma la jàppul ma xaar ba ay 2h du matin wala 3h du matin ma seet su ma seetee dinaa xam ndax yow nelaw nga wala nelaw ko soo nelawul ma bàyyi mu sedd su fekkee nag nelaw nga ma profité téye la foofu noonu mooy ñi ngay gis bu ñu yeewoo rek jaxasoo wala sa yaram di nagam wala sa nangam sangam yooyu la donc dafa am ay waxtu te c'est très rare nga téy nit boo xam ne mi ngi dox ay soxlam c'est très difficile tamit nga téy nit fekk dafa ànd ak njàpp ça c'est très des fois nga téy nit mu ne kaj day dagg pourquoi parce que day fekk dafa ànd ak njàpp wala dafa am
maanaam mi ngi ay gàllaajam boobaa nag moom da nga koy daal di topp ko xaw ma ni ñu koy waxee nañ ko lu ñuy def ci moto pour bu réeree ñu xam ko da nga koy kii. GPS xaw ma GPS xaw ma nga canaliser ko xaw ma nga kii ko xaw ma nu ñu koy waxee. nga canaliser ko xaw ma daal xaw ma ni ñu koy waxee maanaam pour bu xoolal pour par exemple sàcc bu sàccee sa. localiser voilà localiser. da nga koy localiser nit dañ koy localiser ba xam ne ci lii la nekk ci lii la nekk ci lii la nekk boo xamee ne ci lii la nekk ci foofu nga profité jàpp mais daal nekk na nekk na ay xam-xam yoo xamante ne lu jafe la mais lu mën a am la. macha allah am na solo mu nekk koo xamante ne li muy wax lu maîtriser la lu mu mën la ndax boole kook ay doomu aadama ñoo xamante ni jëflante na ak ñoom ñu gis ay résultats mais sa digganteeg waa bitim réew yaakaar naa bitim réew moom liñ may woo di apprécier. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ñaanal yàlla maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen jàmm ak yàlla jàmmal leen may lancer tuuti alerte rek ci sunuy mbokk yi nekk Amérique fan yi jaaxle nañ trop parce que seen président ba woon dafa ñëwaat ci pouvoir bi te dafa am lu mu waxoon ne woon na bu jëlee réew mi ñu bëri dañ leen di génnee ci dëkk ba refoulé leen pour wax la dëgg jamono ji suñu mbokk yu nekk Amérique suñu doom yu nekk Amérique suñuy rakk yu nekk Amérique suñuy jarbaat yu nekk Amérique suñuy yaay yi suñuy sœur yi suñuy papa yu nekk Amérique instant bi jaaxle nañ nelawatuñu moo tax ma ne ut ci kaaraange baax na yàlla neen yàlla musul ci bi kii nii wax ne moom daal dina def lu kenn musul def ci kii moo ko waxal boppam dégg naa parce que man damay seetaan France 24 nee na daal dina refoulé ñu bare donc di leen ñaan rek yal na leen yàlla musal ci kooku noonu te tamit ñuy ut kaaraange am na loo xamante ne nii si kattanu yàlla sunu borom képp ku wax ak man ñu déggante ñu def ko ci sa tur incha allahu taala rabbi doo ñëwaat di nga mën a mucc si waa ji te du la indiwaat xanaa yow nga dem ba amal sa bopp nga bëgg ñëw ñu ñibbisiwaat mais ngay dajek ñu mel noonu moom ñu bon ñooñu moom di dajek waa police wala di dajek nii wala ñu jàppale di indiwaat loolu moom wallahi lazim barke Sëriñ Babacar Si du am képp ku ci jokkoo ak man incha allah pare naa tamit comme li ma loo wax rek sasuma man samay liggéey du ma sasuma nit mooy seet lu ma am lu mu mën mu ne lii laa am ma liggéey la ci loolu benn numéro tamit laa am mooy 77 503 02 90 du appel privé du appel dara aw ma secrétaire aw ma dagg ticket amul dara man ni ma mel nii laa mel nit lu ma am daal moom la may jox ma ñaanal ko après donc mu jeex donc maa ngi ñaanal ñoon yal na leen yàlla aar foofu sutural leen foofu ak yeneen sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci yeneen réew tamit foofu ñu nekk noonu soit que ñu nekk ñoom foofu ñoom seul wala ñu nekk ak seen njaboot yal na leen fi yàlla may jàmm ak salaam ba ñibbisiwaat Sénégal indaale loolu parce que loolu tamit si njëriñ Sénégal la. nit ku nekk bitim réew en distance mën nga ko ñaanal sans autant que pour nga jox ko mu sangook lu muy. man la plupart nag ñi may liggéeyal ñëpp man xaw ma leen mosuñ maa gis mosuñoo jot tokk sangat ci man mosuñoo jot fas ak dara. man samay bagage ngi fii su may def damay def sa tur sa sant sa tur yaay santam wala lu demee noonu su ma ko amee damay liggéey su ma ko liggéey pare defam fu ma koy def su ma ko génnee samay sarax da ngay jékki-jékki rek di affaire bi di baax nga woo ma nga ne ma alhamdulilah rabbil alamin ba ci démb am na ñu bëri ñoo xamante ne woo nañ ma nee nañ ma alhamdulilah rabbil alamin tout n'est pas parfait ah du ñëpp ñi nga ñaanal ñooy gis tamit parce que fii bépp sëriñ bu wax ne ñi ngay ñaanal ñëpp ñooy gis da ngay wax lu la neex da ngay fen des fois dina am ay manquement nga ñaanal nit mu yéex gis résultat du dëgg mais loolu nekkul ci sëriñ parce que sëriñ bi tamit si ñaan rek la am te moom ñaan la am ñaan nag yàlla moo koy nangu mais daal bëriwul cas yu demee noonu ma ñaanal la après nga woo ma nga ne ma gisu goo wala nangam sa nga man de daala ne muñal tuuti mais du yàgg incha allah li ñu am loolu moom lu ñu métti te yéen xam ngeen ci dara nit ku nekk maanaam bu doon 100% maanaam damay wax ne 85% yi résultat dafay am dina am ñeneen nag ñoo xamante ni des fois bof dina xaw a tardé tuuti mais la plupart man ñi may ñaanal yàlla def ma siy may ndam du ci man nag yàlla la te kon maa ngi koy sant yàlla sunu borom. am na solo yaakaar naa mbokku internet yi ñu ngi xaar ñu dugg ci li nga xamante ni mooy actualité muy làmb waaye dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci xam-xam ba tey
ala si nee naa la am demal boo demee di nga xam parce que comme que yéenay wax yéenay jottali gars yi ñuy dégg il faut ngeen mos boo leen mosee di ngeen xam loolu lan la bi nga ñëwee après jox naa la si dem nga te suma gars yi xam naa ne bu ñuy dem tamit dina mën naa am ma jox leen si amul problème comme d'habitude juróom-ñaari fukk ak benn 71 façon sunguf lañ ci dëxëñ lañ ci def lu fu waaw cet ak lamiñ la ak musiba ak ay balaa ak ay rabak ak ay def-def yu nekk si yaram te tamit ubbeeku ak bayre bu doy waar la muy commerce muy ngay uti kayit muy lépp muy nga feebaru seytaane wala yu demee noonu wala ay def-def da ngay am jàmm sur le champ wala nga feebar rek ko loolu lay dox te ubbeeku bu doy waar la loolu la quoi. macha allah am na solo bidon bu xonk bi di wax képp koo xamante ne rek amagoo ci gaaw ñëw ci Jalla Messi mu jëflanteeg yow nga mën cee am ndax man moom bomb laa ko tuddee nee naa leen numéro bee ngi noonu ci suuf écran bi képp ku bugg a jokkoo ak moom rek moom ngay woo 77 503 02 90 moo nekk noonu ci suuf écran bi waaye laataa ñuy dugg ak moom ci politique ndax yaakaar naa saa buñ ci waxee dina génn njëriñ dañuy dugg ak moom tuuti ci sport ndax bëri na ñuy xaar ñu waxtaan ci muy combat bi nga xamante ni combat bu nar a neex la combat bu doy waar ci diggante Ama Baldé ak Franc bataille mystique nag bëri na ci lool sànnante beeg xëppante beeg yooyu yëpp gis nañ ko ci seen face to face combat Franc ak Ama Baldé combat bu nar a neex. waaw combat bi annoncé noonu day neex ñaari xale lañ yoo xamante ne ñoom ñëpp nekk ci buntu lamp ñaari xale ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo wane preuve comme d'habitude nag naar li may wax rek man combat bu ma ñaanul bëgguma si développé te wax dëgg fa yàlla ñoom ñaar amul kenn ku ma si ñaanal. ñaanaloo Ama ñaanaloo ko. musuma xawma leen sax faf musuma si télé bi laa leen di gis Ama Baldé musuma ko gis ci télé bi laa koy gis Franc fii ci parcelle laa nekk xawma ko ci télé bi laa koy gis kon ñoom ñaar ñaanal lu ma ci kenn du dëgg moo tax may wax toujours man combat ba ma dugalul sama loxo sama position da ciy xaw a doy waar waaye comme li may wax rek toujours man Parcelles Assainies laa dëkk fii laay dëkk fi nga dëkk ñoom ñooy sa njaboot boo sañoon fi nga dëkk ñoom ñu jubilé man loolu laa yàgg wax du dëgg mais quant à ay mystique noo wax dëgg fa yàlla neex gum na parce que ñoom ñaar yëpp dañoo mën a bëree dañuy xeex li xew keroog nag moom ñëpp gis nañ ko commencé na si jàmm mais am na lu ci kii mais làmb la làmb pour mu neex def il faut mu am yenn yi waaw xëppante bi te loolu jaay combat bi la rek mais je crois bien que Franc yorulul Ama Baldé en Ama Baldé yorul ko en mais loolu bataille mystique la pour man laa ko gis mystique la xam nga combat mystique la te mystique bi def ci feeñ de trop Ama Baldé dafa mystique ci combat bi Franc tamit dafa mystique ci combat bi loolu la rek mais di xeex moom wala di saagante di waxante lu ñaaw moom loolu baaxul ci baaxul sax si même budul sax si làmb loolu baaxul ci dara combat mën na neex ngeen waxante ngeen tooñante ngeen nangam sangam ay saaga bañ ci am saaga ndey bañ ci am saaga baay bañ ci am man maa ngi wax man sama mbër Balla Gaye 2 la des fois damay wax ci mbiru Siteu mais doo gis ma dépassé ko ci mbiru lamb la ñuy wax ak moom sama mbër moo mën mbëram lii ay ñoom it dinañu ne non ñoo mën Balla Gaye 2 dinañ ko def lii gis nga noonu waaw ci fair play ñoom dinañu wax ñun dinañu wax mais pas saaga wala di minimiser mbër wala di xeeb mbër wala non Ama Baldé mbëru kaamil la dafa prouver dafa daan ay champion ku daan Tapha Tine ak kan waay ku daan Malick Niang ku daan Papa Sow waaw guy gi nañ ko bàyyi xel def loo xamante ne ni tamit yëfi champion la Franc champion la 13 combats 13 victoires mosoo dégg muñal kooku tamit macha allah ñoom ñaar ñëpp yal na leen yàlla may jàmm bu ci bés boobu ñu bëree ku yàlla may ndam ñu xam ne yow la yàlla may ndam ku ci am defet sante ko yàlla te xam ne man beneen yoon mën naa baax man loolu rek laa leen di souhaiter ñoom ñaar. daal ñu commencé génn naan jamono ji mystiquement Franc moo jekku jamono ji ci combat bu des ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan yu teg mbër mun na ci jekku morom. ñeme yàlla xam nga sëriñ si dañuy ñeme yàlla te des fois damay gis sëriñ di wax ne non kii moo jekku nañ bàyyi yooyu ñun sëriñ si képp ko waxoo dëgg
képp ku wax Ama Baldé moo jëkku waxoo dëgg. ñoom ñaar ñu ngi siy defante bi 50-50 la. Franc mën naa jekku ba à la dernière minute Ama Baldé nangu affaire bi. Ama Baldé mën naa jekku ba à la dernière minute affaire bi ëlbateeku Franc moomee affaire bi. lamb day soppeeku. day soppeeku. mën nga gis tey ne kii moo nekk ci pole position maanaam ci position bu baax bi. suba ñee def ay sarax ëlbati affaire bi moo tax sëriñ yi siy wax jamono ji dañoo ñame yàlla rek di wax. kenn moomoogul si ñoom combat bi. te nag ndam yàllaa ko moom. mën na ko may Franc comme que mën na ko may Ama Baldé mais si cadre mystique jamono ji xeex la 50-50 la man du ma ci wax. su ma ci gisoon kii mooy daan sax du ma ne kii mooy daan parce que vraiment loolu sama comme li ma la wax man combat boo xam ne kenn joxuma ci dërëm liggéeyuma si combat boobu du ma ci wax mais damay wax en tant que fan su lamb damay seetaan lamb di gis en tant que amateur du dëgg ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom loolu mooy dëgg. am na solo mu nekk loo xamante ni combat bu nar a neex la combat bu am solo ci li nga xamante ni mooy le 16 février incha allah moo war a am fële ci arène nationale Albourakh Events taxawal ko tey yaakaar naa saa bu réew mi yëngoo wala réew mi nekk ci ay li nga xamante ni mooy coow Diallo Messi daan na génn di joxe ay li nga xamante ni mooy ay leçon morale wala muy wax ak ñi nga xamante ni ñooy askan bi jamono ji nag ci côté politique gis nañ ni bataille bi bari na ci gars yi nee nañ tëj ak tijji bi bari na ci coow li bari na ci tey lan nga ñuy wax ak lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni ñoo lay suivre tey ci réew mi ak politique bi jamono ji ni muy doxee. waaw man nag moom mbiru politique xaw ma ci lu bari waaye nag damay joxe sama xalaat rek mais xaw ma ci lu bari du ma ci sori dégg nga fan yi ñuy wax ci Farba Ngom am ñuy génn di ci wax ay wax bodd konte ay wax xeet ay wax pël kii bëggul moom lan Ousmane Sonko bëggul Haalpulaar yi nangam sangam ak dugg na fi génn fi affaire yoo noonu côté boobu may tontu foofu Sonko Haalpulaar la Sonko am na maamam Ousmane Sonko am na maamam boo xam ne Haalpulaar la Sonko am na maamam boo xam ne Haalpulaar la. Sonko am na maamu Haalpulaar. am na maamu Haalpulaar loolu ci Ibrahima Ndiaye mooy directeur yéenay wax kii. directeur général 2STV El Hadj Ndiaye laa mës a dégg muy wax loolu bi ma déggee loolu ma saytuwaat ko te xam ne dëgg la xaw ma ci le Boubacar la xaw ma càngay la xaw ma yooyu ci dëkk Fuuta maamam xaw ma Sow la sant xaw ma jaar la moom kon kooku mënul bañ alpulaar yi nañu bàyyi yenn manipulation yi mbir mi mbiru justice la ñu bañ koo bëgg ñu bañ koo politiser di ko yóbbu ci ay affaires yoo xam ne kenn xamu ko affaire xeet baaxul ay joolaa yi kii bu mu nangam sangam di la xamal ne gis nga séeréer jaamu tukulóor du mas a deñ séeréer jaamu tukulóor jaamu séeréer ñun loolu lañu xam dëkk bi du mas a am coow yooyu noonu kenn mënuñoo manipuler ba ñuy xeex suñu biir déedéet joolaa yi ñoom ay cousin lañ ci Haalpulaar yi c'est des cousins tey demal Casamance ngay Haalpulaar ngay pël dugal ba ci àll ba nga dajak ay joolaa jàmm ngay am amuñu problème boobu donc seen mbir politique boobu nañ ci génnee affaire waaso affaire kii joolaa la man samay meilleur ami ay joolaa lañ ak ay séeréer lañu ñu ngi may dégg Aline Badara Badji kooku Haalpulaar la am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi jeeju Lamine jeeju mi ngi Casamance bëri nañ ci ay Lamine Seen ay séeréer pulaar joola Haalpulaar si jàmm lañu mës a nekk te incha allah si jàmm lañu ko ne bu ñuy politique nañ politique seeni politique ñu génne ci affaire waaso loolu maa ngi koy dégg la lu may ñaawlo la Sénégal benn la te kenn du leen xar ñaar nit woo nañ la ci mbiru ay mbir te ba léegi kenn déggagul ñu ne non dañ koy tëj wala tëjuñ ko nangam sangam ak ku mu mënte doon rek woo nañ la da ngay pour ñu saytu yenn yi da ngay dem ñu saytu bu fekkee defoo dara laale woo ci dara dinañ la bàyyi nga dem sa kër mais bu fekkee laal nga dara wala kii nga dara mais yoon day am ci yoon pour ñëpp la
du ku ñëpp la fi nekkal du dëgg du ma samba du ma demb mais nañ génne ci mbiru politique yi ay affaire waaso kii olof la kii halpulaar la kii séeréer la kii joolaa loolu Sénégal xamu ko loolu Sénégal musu koo xam depuis Sénégal bi muy Sénégal ba tey loolu amu ko te vraiment man damay ànd ci képp koo xam ne sax yaa ngi tudd yooyu noonu gars yi woola ci côté corrigé la parce que loolu du yoon taal na ay dëkk Rwanda fait affaire Tutsi ak Hutu yi genre yooyu moo leen taal kon donc ñi fi toog tey yàlla jox leen pouvoir bi ñu toog tey ñu yor dëkk bi ñooñu dañ cee war a vigilant képp kuy jéem a génne loolu noonu dañ lay woo à côté corriger la parce que Sénégal la benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar loolu lu may ñaaw loolu rafetloo ma ko voilà côté boobu loolu laa tam ci la may wax. am na solo loo bëggoon a jàllale te jot ñu la ko laaj nga tàggoo waale ndax yaakaar naa émission bi moom bokk na ci émission yi gën a ala dawme ci yiñ def ak yow ndax xam-xam génn na fi yaraange génn na fi lu baree bari génn na fi kontaan nañ ci yow bu baax a baax. waaw di leen nuyu di leen gërëm di leen sant di sant l'empereur muy Balla Gaye 2 di sant parcelle yëpp mbëru parcelle yëpp man na comme li may wax rek man néew ma kenn ñëwal ma ñaanal la man li may am ci du ci lamb ji lay jóge yàlla xam na loolu lamb mayu ma ci dara du dëgg kon donc man awma problème boobu noonu parcelle déggoo nañ continuer di déggoo fan yi gis naa ñu ngi waxtaan seen biir loolu moo fi mës a am sax kon nañ jàppalante rek du dëgg seen mbër mii di Franc ñu jàppale ko ñaanal ko am tamit ay ñoo xamante ne non woowuma xam nangam sangam dugg na fi génn fa biir yi demee noonu man pour man moom mbër bu la woowee woowu la da nga koo war a ñaanal bu fekkee bëgg nga ko donc amul problème man de wax dëgg fa yàlla man maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam Ama Baldé tamit maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam man awma ci benn mbër du fii ci parcelle du fii fenn man benn mbër laa am boo xamante ne ni moom comme li ma wax rek buy bëree fay ak ñàkk fay laa ci yemale muy Balla Gaye 2 Omar Sakho man omarien laa omarien nag tekkiwul ne sax man écrit Balla Gaye kese laay jàppale déedéet man Omar laay jàppale omarien laa omarien comme li ñuy wax waddiste la wadd wala jaayiste la Mamadou Dia je suis sonkiste Ousmane Sonko wala fayiste xaw ma wala jomaayiste donc du dëgg man je suis omarien nag mooy Omar Sakho ma yëguma mi ngi ci mbir dama ciy dugal sama loxo parce que loolu moom moo ma ko wan à part moom bépp mbër yal na la yàlla may jàmm yal na la yàlla may kattan yal na yàlla gën a boole Sénégal xol yi ñu tàppe ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu loolu rek la am ci li ma doon wax jërëjëf merci beaucoup